bokku ci sunu yi batay sujjot fab sa bakkan tek ko ci souf dañu waxon sujjot seub je moy farata motax lu ba jara baye xel la wa dem di waji sujjot seub je di yeur souf rek nga dak fay dag dal di sigi baye nga farata ndax seub je dang ko wara tek souf sa bakkan ni dang ko wara tek ci souf kon lolu sunna la kon lolu bokku ci sunu yi say ci ci yank yi nga tek ko ci souf say beuti omi nga tek ko souf ci ciati barami de yi ni tanki nga samp ko ci souf lolou moy sujjo bi gëna rafet waye di sujjo fa sun digi sanni ko fele sujjo bi du ag lolou du sujjo kon sujjo tu sunna deug deug moy sa jebi ak sa bakkan dang koy tek ci souf say tiank dang koy tek souf say beuti om dang koy tek ci souf sa ciati ndeug yi dang koy samp ci souf bokku na ci sunna batay lolou ñu naan satir ab bant lay doon bo xane dang koy tek ci sa kanam boy julli koku nak iliman lay war ak kenn koy julli waye ko xamne da nga am iliman iliman moy doon sa satir bant bobu nak ni mi mel dana wax ne day gudden khasab khasab moy li talene ab xej bonapi du neen lo xane dang koy yatt ba mu rafet wala mu doon lo xane dang ko dessiner ba bo jakkalo mu yak sam xel loli dañ ko cey sar bu ko def nga sam ko sa kanam kon yoyu moy sunna yi nga xamne serigne bi dajale nako fi kon legui wax nañ farata yi farata kon niñ ko waxal moy lool rek moy lepp lo xam dañ ko digle ca dogu ca moy farata boko baye sa julli day yaq su fekkene dang ko tey amna peine bu cey war sunna yi momit moy yi nga xane yantaba sallallahu alayhi wasallam tim jangale monako ci dol monako dolil leral ni ko mom leral yoy it sunna la ba amna ci sunna yo xane momit day laaj manam ay sujjota yoy boko baye bu ne ba ca babu sani ba inshallah dinañ ko leral xamna bokku na ci yi nga xane sop nañ ko muy ngeeneel yi nga xane agul ci sunna kon ñu def ci ben soñi rek bo xane kon señ bi def nako ci julli ndax julli day lo xane lu am njariñ la man nañu wax ne manam dossier yep moy dossier ci fete kaw manam jaamu yalla yep loolu señ tuba wax wa hafisan ala salati annaha khairul ibadati fa asim sahna wax nañ ne bu elege bu nu sété julli lepp jak lepp man lañu ko jébel kon julli lu jard baye xel la lu jard baye xel la señ bi wax ne nak téré bi nga xane mom la défar ca jëlé ko ci téré bi borom xam xam biko def muy abdurrahman ci ni wax al-akhdari wax na ne julli ci bopam dafa am leer bo xamne daf ci am leer gogou nak kep ko xamne yaangi samonté tegini julli comme niko julli ni ñu diglé julli kuni julé suñu borom da la tawfiqal ci leer gogou motax mu ne an saka nur tasrukhu bihi qalbu musallim khasin fantabi kon lolu ja baye xel mu ne kon leer gogou nan ngay def ba am ci moy kon sa bo xamene ni ñewati nga ci julli rek way na nga fexé ba na nga gor gorlu ba sa xol bi na nga ci nocci lepp lo xamné adina la ak loji ci adina fa in ataytaha fa qalbika shaha min hasihi dunya wa ma fiha ma ndax dañu wax né takbirat ihram bobu ngay def yëkëti say loxo wicc ko mu daanu suuf koku limi tek moy ba nga adina ak li ci biram ba kéro julli gi di jeex kon lolu jari bay xelam tay alquran do lañu wax waxuma lillahi khanitin wa sa bu ngeen taxawate ngir man dag leen lepp ngir man kon leneen bëgg itté bo xamni manam dalay day dox sa digënté ak julli rek koku nang ko bayyi xel bu ko defé do bi muraqabati mawlaka astakhil li shi li wajhihi tusalli famtasil banen itté budul foglonté ak sa borom bi tabaaraku ta'ala bul ko def nang ko won gannaaw bu ko defé bëpp ponk bo xamni tollu nga ci mo xam sujood la wala taxaw la wala rukun la yépp na nga japp né ak toroxlu la ak sipiku la ci digënté jambi ak sangam yoy boko jappo saxoko saxoko yalla man la tawfiqal leeru julli go nga xane mom lañu digge ci julli bu ko defee li la waxon ci ne lepp lo gis manam am jangala nit ki lepp lu doon tuddo nga man na baña doon serignum lol lañ wax manam pour sa bo jullete sa xel nek ci yalla du ko genn ba kero ngay nopi dang koy jang lele nga war di wet fi beurep di fatlikul ne ci sa kanam lepp da yalla wax ko manam tum woorna yepp da nga ci jaar waaw yoy dafa jaar di fatali ko ndax alquran mo ne may yubaddalu khawlu laday yalla len neena waxam waw la sant de tamit ded la changer mo yi nga xamne mom la yalla dogal sa kanam ben amna ci yo xamne tengu teng ci sa beut amna ci yo xamne digna la ci ak sewu ci muy lu melni ke fatu mi tay yi
ak manam bammel ak ci aju yeb nit ki dafa war leg leg di wet ci ruqo diko xalat waaw diko xalat diko bayyi xel muy lo xamne yalla daf ko natou ci yow tam wourna manam da nga ci jaar nga xamne nit ki ci bopam buñ ko tejon ci nek dong sanko fukki mbaj man na xej mu wourna da nga faatu ëlëk ñu duggal ci kër go xamne yow dong la waaw nga diko bayyi xel yoy boko dey xalat ak yeca dess yeb gannaaw dekk ga atay ak yeb nit ki daf ko war di xalat yoy boko dey xalat sa bo nekete ci julli suñu borom mëna la tawfiqal yoy ndax bu way yoy nek mo ne ci sa ki da na may ak ragal yalla waye nak bu fekkene aduna li ci biiram rek yaang ci njaayma yaang ci xaram xarange yaang ci yoy rek bo do julli yoy ba yoy rek nek sa xel ñu diko bayyi xel bu baax baax ñu ci netali ben way bo xamne xamna ba mu jégué wu fi amna na ko salon ci bo bi murakhabati mawla ki bi señ bi di jangale wa dafa am solo neen dafa xamna dañ ko amé won ay bor yu sossal xamna na ko salon leen bo wutul yalla def nak bis mu top ci julik iliman nak bis nak iliman ji nak tay ji xawa yag lon ndax tassay ci gënaaw di kalkin rek mu jotté ci bor sangam bo lek ak bor sangam da na wara jur nangam mo di kalkin di kalkin di kalkin mo fatte nañ ci julli mo yag mu dañ ni rek la mo wona def kon nañu bayyi xel lool li foglu bu baaxa baax ci buñ julleete rek ñu bayyi xel assalamu alaykum wa rahmatullah.